mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massay Balago Faramaren qui est là parmi nous tey nag wax amul dara xewul ki xew mooy sama waaju baax jooju Wally Seck Maria Sin may sa biige Maria Sin maar defati ndam lu rëy defati lu rëy defati lu ñëpp di coow muy lan fekk nit mu daa di sonn rek mu daa di koy dimbali rek daa di koy jëndal kër nee naa la kër ak oto ku kër-këri ba jëndal la ko kooku yor na xolu jamaa ak wurus ak xaalis kon sama gaay yi booloo leen rek ngeen di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér te xam ne kat dundam bu fi yàggee lool te ànd ak wér yàlla yeggali may ko mu yeggali mbébétam ñëpp xëj nañ ci kon sama gaay yi mel leen ni Maria Sin may sa biige Maria Sin maar moomu nga xamante ne day def lu baax rek te boole ci pat. Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massay Balago Faramaren qui est là parmi nous. tey nag damay wax ci ñi amee jikko ju nice nee naa la sa jikko ju nice sa xol bu rafet bu la ko kenn yàqal ndax nee naa la nit ñi dañ lay fekk nga baax yor sa xol bu rafet ñu bëgg la koo yàqal waaye sa jikko ju rafet bu la ko kenn changé loo melal ni Maria Sin may sa biige Maria Sin maar moomu nga xamante ne dafa yor xolu jamaa ak wurus ak or yor jikkoom ju rafet ju nice di def lu baax boole ci pat te boolewul dara ak ay wax nee naa la nit dangay baax yor jikkoy yonent nag boo ko déggee mooy bu ñu la tooñee nga baale di jéggale tey jéllale sa jikko ju rafet nag bul nangu kenn yàqal la ko ndax nee naa la nit ñi bëgguñu ku baax duñu dem te duñu la bàyyi nga dem kon yow rek xamal sa bopp ndax li la yàlla jox dala ko dénk xam ne yow ji xol bu nice nga am mu dénk la ko pour nga partager ko ak jaam yi kon nag dama ne la bu ko yàq melal ni Wally Seck Maria Sin may sa biige Maria Sin maar moomu nga xamante ne dalay fekk lool nga daal di sonn rek mu bett la ak mbetteel bu rëy ak bànneex mbégte ak bànneex kon dama ne la royal ci moom man ku dul moom faalewuma la te lijjantiwuma la man kooku laa gëm te moom laa faale ndax yor na jikko ju nice xol bu nice xol bu leer te rafet kon sama gaay yi I love you so much, thank you.